أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe leçon nahwu ak i'rab bu ko defee tey suñu leçon tey nag ñu ngi leen indil kaana wa axwaatiha mooy kaana ak wa axwaatiha ak i frère am moom la ñuy wax kaana wa axwaatiha kaana lañ leen indil ak wa axwaatiha ak i frère am waaw ma leen ñaan fekkente ne c'est la première fois ngay tombe ak samay vidéo maa ngi leen ñaan nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partage vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot à temps réel léegi mu ne kaana wa axwaatiha kaana ak i frère am moom lañ la indil léegi mu ne la kaana nag da ngeen koy bind mu ne kaana fi i'raabam buñ la waxee lan mooy i'raabu kaana da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa tansibul xabar kaana fi'lul maadi naaqis tarfa'ul ismu wa tansibul xabar waaw kaana fi'lul maadi naaqis tarfa'ul ismu wa tansibul xabar moom ismu bi da koy rafa xabaram mu nasba ko incha allah rabbi nañ ko indi mu nasba ko mooy mu nekk nasba loolu dañ si indi léegi ak exemple yu leer léegi fii mu ne al amsilatun misaal yi mu ne azihaamu sadidun azihaamu sadidun azihaamu sadidun gis nga albaytu nazifun albaytu nazifun xam nga fii azihaamu sadidun buñ la waxee lan mooy iraabam da nga naan azihaamu mubtadaw marfuun sadidun xabar marfuun loolu mooy iraabam azihaamu mubtadaw marfuun sadidun xabar marfuun buñ la waxee tamit iraab albaytu nazifun da nga naan albaytu mubtadaw marfuun albaytu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi albaytu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi naziifun mu nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi iraab bi nag da ngeen koy bind ngeen ut seen kaye ngeen koy bind di ko jàng buñ la waxee lan mooy iraab azihaamu sadidun wala albaytu nazifun boo ko iraab da nga naan azihaamu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi sadidun nga ne xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi albaytu nazifun tamit noonu la boo ko i'raab da nga naan albaytu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi naziifun xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi bu ko defee léegi xam nga fii buñ koy firi azihaamu sadidun mooy embouteillage bi dafa metti mooy dafa xat-xat bi dafa metti xat-xat bi dafa metti xat-xat bi dafa metti loolu mooy azihaamu sadidun lu xat azihaamu mooy xat-xat bi sadidun dafa metti waaw dafa tar lool albaytu nazifun moom mooy néeg bi wala kër bi set na kër bi dafa set wala néeg bi dafa set ah léegi nag boo si dugalee xam nga fii da nga ne azihaamu sadidun albaytu nazifun léegi boo si dugalee kaana nooy wax da nga naan kaana zihaamu sadidan kaana zihaamu sadidan kaana zihaamu sadidan xam nga du benn fii da nga ne azihaamu sadidun mubtada ak xabar la mais nag kaana bi boo ko si dugalee si kaana azihaamu sadidun da nga naan kaana zihaamu sadidan kaana zihaamu sadidan kon boo ko iraab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis da nga koy bind kaana fi'lul maadi naaqis
كان فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وتنصب الخبر. كان فعل الماضي ناقص ترفع الاسم وتنصب الخبر. كان فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. loolu mooy i'raabam. kaana fi'lul maadi naaqis moom ngay bind. az-zihaamu doo wax zihaamu mubtada de déedéet. zihaamu da nga naan ismu kaana marfuun. az-zihaamu fii da nga naan ko ismu kaana marfuun. xam nga fi az-zihaamu fii da ngaa wax mubtada la mubtada marfuun. mais fii kaana bu si duggee da nga naan az-zihaamu ismu kaana marfuun. fii da nga naan sadiidan gis nga sadiidan ngay wax fii sadiidan doo wax sadiidun. sadiidan ngay wax doo wax sadiidun. sadiidan ngay wax doo wax sadiidun. xam nga fii sadiidun nga wax mu nekk xabar mais fii sadiidan ngay wax sadiidan ngay wax mu nekk xabar kaana. sadiidan xabar kaana lay wax xabar kaana mansuuban. loolu mooy i'raabam. kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'u al-ismu wa tansibu al-xabar. az-zihaamu ismu kaana marfuun sadiidan xabar kaana mansuubun. loolu mooy i'raabam. kaana bu si nekkutoon da ngay wax az-zihaamu sadiidun mu nekk mubtadaw ak xabar mais boo si dugalee kaana da nga naan kaana zihaamu sadiidan. kaana fi'lul maadi naaqis zihaamu ismu kaana marfuun sadiidan xabar kaana mansuuban. fii tamit noonu la. albaytu naziifun mubtadaw albaytu mubtadaw naziifun xabar mais boo si dugalee kaana da nga naan kaana albaytu naziifan. kaana albaytu naziifan. kaana albaytu naziifan. boo ko i'raab da nga naan kaana fi'lul maadi naaqis. albaytu ismu kaana marfuun naziifan xabar kaana mansuuban. loolu mooy i'raabam. xam nga fii dane albaytu naziifun mubtadaw marfuun xabar marfuun mais boo si dugalee kaana da nga naan kaana albaytu naziifan. xam nga fii naziifan la wax da waxul naziifun fii naziifan kon du benn parce que fii xabar la. fii albaytu naziifun fii xabar la mais albaytu naziifan fii xabar kaana la. xabar kaana du nekkul benn xabar kaana mansuubun ngay wax. kon kaana fi'lul maadi naaqis tarfa'u al-ismu wa tansibu al-xabar. albaytu ismu kaana marfuun naziifan xabar kaana mansuubun. loolu mooy i'raabam ngeen bàyyi si xel i'raab nag da ngeen koy bind da ngeen xool seen kaye ak seen big di bind i'raab yi di ko jàng bu ko defee yàlla na leen dimbali bu baax a baax ngeen maîtriser lu bari seen i'raab. loolu mooy xabar kaana. loolu mooy xabar kaana. kaana si mubtadaw ak xabar lay dugg. bu duggee si mubtadaw ak xabar première bi mu nekk ismu kaana. xabar bi mu def ko xabar kaana moom mu wax kaana zihaamu sadiidan comme ñaari exemple yi. fii dana zihaamu sadiidun albaytu naziifun ñaari yëpp seen i'raab mubtadaw xabar mubtadaw marfuun xabar marfuun la mais boo si dugalee kaana nga ne kaana zihaamu sadiidan kaana fi'lul maadi naaqis az-zihaamu ismu kaana marfuun sadiidan xabar kaana marfuun. kaana albaytu naziifan boobu tamit noonu la. kaana fi'lul maadi naaqis albaytu ismu kaana marfuun naziifan xabar kaana mansuubun. ngeen bàyyi si xel fii mu ne fii as-sawbu qasiirun albardu qaarisun. as-sawbu qasiirun albardu qaarisun boo koy firi al-sawbu qasiirun mooy yére bi dafa gàtt. as-sawbu yére bi qasiirun dafa gàtt loolu mooy as-sawbu qasiirun yére bu gàtt mooy al-sawbu qasiirun. fii mu ne albardu qaarisun seddaa bi qaarisun tar na lool sedd na lool waaw sedd bi moom dafa sedd lool tar na loolu mooy albardu qaarisun bu seddee ba ëpp mu naan albardu qaarisun. léegi fii xam nga boo ko i'raab da nga naan as-sawbu mubtadaw marfuun. as-sawbu mubtadaw marfuun qasiirun xabar marfuun. as-sawbu mubtadaw marfuun qasiirun xabar marfuun. fii nga ne albardu mubtadaw marfuun qaarisun xabar marfuun. albardu mubtadaw marfuun qaarisun xabar marfuun. léegi boo si dugalee saara si moom ak kaana benn lañ moo tax mu ne kaana wa axwaatiha. kaana ak i frère am saara bi si frère kaana la bokk frère am ay mbokk lañ ñoom ñoo bokk. boo ko si dugalee tamit kaana nu mu doon def nu mu doon liggéeyee
nu mu doon nu muy liggéeyee atteb kaana moom tamit la yore. par exemple fii boo ko dugalee fii da nga naan saara sawbu qasiran, saara sawbu qasiran. i'raab bi noo koy wax? i'raab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis comme kaana. nu nga i'raabee kaana, i'raab kaana ak i'raab saara yëpp benn la. kaana fi'lul maadi naaqis ngay wax, saara fi'lul maadi naaqis. as-sawbu ismu kaana wala ismu saara marfuun, qasiran mu nekk xabar saara marfuun mansuubun. saara fi'lul maadi naaqis, loolu da nga koy bind saara fi'lul maadi naaqis. as-sawbu ismu saara marfuun, as-sawbu ismu saara marfuun, qasiran xabar saara mansuubun, qasiran xabar saara mansuubun. loolu mooy i'raabam. saara ak kaana benn la. fii tamit mu ne la fi saara al bardu qaarisan, saara al bardu qaarisan. saara fi'lul maadi naaqis, al bardu ismu saara marfuun, qaarisan xabar saara mansuubun. saara fi'lul maadi naaqis, al bardu ismu saara marfuun, qaarisan xabar saara mansuubun. ngeen bàyyi si xel saara ak kaana benn la, parce que fii dane la kaana wa axwaatiha, kaana ak i frère am. kon saara si frère kaana la bokk, kon atteeg kaana iraabu kaana la yore. waaw fi'lul maadi naaqis la. fii mu ne la fi alxaadimu qawiyun, alxaadimu qawiyun, al aamilu nasiitun. alxaadimu qawiyun moom mooy liggéeykat bi dafa am doole, liggéeykat bi am na doole lool, am na kattan, liggéeykat bi dafa am kattan. fii mu ne al aamilu nasiitun, ba léegi liggéeykat bi. alxaadimu mbindaan bi qawiyun mooy liggéeykat bi wala mbindaan bi am na doole. fii mu ne al aamilu nasiidun, al aamilu ba léegi liggéeykat bi nasiidun dafa sawar, al aamilu liggéeykat bi nasiidun dafa sawar. léegi boo ko i'raab fii ñaari boo ko i'raab da nga naan alxaadimu mubtadaw marfuun, qawiyun mu nekk xabar marfuun, jeex na. alxaadimu mubtadaw marfuun, qawiyun mu nekk xabar marfuun. bii tamit al aamilu mubtadaw marfuun, nasiidun xabar marfuun. al aamilu mubtadaw marfuun, nasiidun xabar marfuun. léegi nag boo si dugalee laysa, foofu day changé. da nga naan laysa alxaadimu qawiyan, laysa alxaadimu qawiyan, laysa alxaadimu qawiyan. boo ko i'raab da nga naan laysa fi'lul maadi naaqis, parce que si frère kaana la, kon i'raabu kaana lay yore. kon boo ko i'raab da nga naan laysa fi'lul maadi naaqis, laysa fi'lul maadi naaqis. alxaadimu ismu laysa marfuun, alxaadimu ismu laysa marfuun. qawiyan xabar laysa mansuubun, qawiyan xabar laysa mansuubun, qawiyan xabar laysa mansuubun. bi tamit noonu la. laysa al aamilu nasiitan, xam nga fii da nga ne al aamilu nasiitun, mubtada ak xabar, mubtada marfuun, xabar marfuun ngay wax. mais foo soo si dugalee laysa da nga naan laysa al aamilu nasiitan, laysa al aamilu nasiitan. laysa fi'lul maadi naaqis, al aamilu ismu laysa marfuun, nasiitan xabar laysa mansuub. laysa fi'lul maadi naaqis, al aamilu ismu laysa marfuun, nasiitan xabar laysa mansuub. ba léegi laysa, saara, kaana yooyu yëpp benn seen i'raab benn la. lépp boo ko i'raab da nga naan fi'lul maadi naaqis. waaw li si tegu nga ne ismu kaana wala ismu saara wala ismu laysa marfuun. li si tegaat nga ne xabar laysa wala xabar kaana wala xabar saara mansuubun. loolu mooy i'raabam, ngeen bàyyi si xel. fii mu ne fi annahiimu maridun, annahiimu maridun, aljawwu mumtirun. annahiimu maridun, aljawwu mumtirun. gis nga annahiimu maridun mubtada, النهيم مبتدا مرفوع وإعرابا النهيم مبتدا مرفوع مريد خبر مرفوع النهيم مبتدا مرفوع مريد خبر مرفوع النهيم mooy ko bëgg lekk ko xam ne dafa bëgg lekk ba ëpp boobu la ñuy wax annahimu. annahimu maridun ku bëgg lekk bi dafa feebar, maridun dafa feebar. léegi da nga naan ko annahimu mubtada marfuun maridun xabar marfuun. fii mu ne fi aljawwu mumtirun, aljawwu mumtirun, aljawwu mumtirun. exemple mooy aljaww mooy jaww ji, mumtirun mu ngi taw. aljaww jaww ji, mumtirun mu ngi taw. léegi boo ko i'raab
da nga naan aljawu mubtadaw marfuun mumtirun mu nekk xabar marfuun aljawu mubtadaw marfuun mumtirun xabar marfuun loolu mooy iraabam léegi boo si dugalee kaana wa axwaatiha nga dugal si asbaha tamit si axwaatu kaana la bokk moom si frère kaana la bokk kon iraabu kaana lay yore da nga naan asbaha nahiimu maridan asbaha nahiimu maridan asbaha nahiimu maridan wala nga ne asbaha aljawwu mumtiran asbaha aljawwu mumtiran boo ko iraab da nga naan asbaha fi'lul maadi naaqis asbaha fi'lul maadi naaqis النهيم اسم أصبح مرفوع النهيم اسم أصبح مرفوع مريدا خبر أصبح منصوب مريدا خبر أصبح منصوب مريدا خبر أصبح منصوب في تمت إراب بنلا دعنا أصبح الجو ممطرا أصبح فعل ماضي ناقص أصبح فعل الماضي ناقص الجو اسم أصبح مرفوع الجو اسم أصبح مرفوع ممطرا خبر أصبح مرفوع ممطرا خبر أصبح مرفوع kon yaakaar naa ne comprendre ngeen bu ngeen comprendre tamit ngeen bind ko seen si commentaire yi lu ngeen si comprendre après ñu lii leen ko ñu fexe ngeen comprendre ko léegi bu ko defee xam nga fii da nga ne gis nga yii yëpp boo gisee ismu kaana wa axwaatiha ñoo si dugg yii yëpp mubtadaw ak xabar la mubtadaw marfuun ngay wax mubtadaw marfuun xabar marfuun mais fii kaana saara lees asbaha bu si duggee da koy changer carrément exemple mais kaana saara laysa ak asbaha tamit nekkul benn si maanaa bokkuñu maanaa ñoom tamit bokkuñu maanaa exemple xam nga fii dane azzihaamu sadidun wala albaytu nazifun albayt nazifun mooy kër gi dafa set wala néeg bi dafa set léegi boo nee kaanal bayt nazifan loolu maanaa bi da nga koy maanaa bi du nekk benn kaanal bayt nazifan mooy dafa passé mooy néeg bi de setoon na nu ngeen ko mën a comprendre pour ma expliquer ngeen ko comprendre mooy néeg bi dafa setoon kaanal bayt nazifan néeg bi dafa setoon fii mu ne kaana zihaamu sadidan xat-xat bi de dafa metti woon embouteillage bi de dafa metti woon c'est déjà passé kaanal baytu nazifan néeg bi dafa setoon fii mu ne as-sawbu qasirun mooy yére bi dafa gàtt léegi boo si duggalee saara nga ne saara sawbu qasiran mooy yére bu guddoon léegi mu nekkaat yére bu gàtt loolu mooy saara sawbu qasiran exemple nga ne saaral waziru raisan ministre bi da léegi nekk na président ministre bi da léegi nekk na président wala saaral mudarrisu mudiran professeur bi da léegi jàngalekat bi léegi nekk na directeur loolu mooy saar foofu saara nga fay dugal maanaa bi nekkul benn foofu saara ngay dugal nga ne saara sawb qasiran be wala nga ne farine bi nekk na mburu gis nga loolu foofu saara ngay dugal voilà léegi fii nga ne laysa fii nag laysa la laysa al xaadimu qawiyan laysa moom dafay dàq rek c'est négatif moom waaw xam nga fii dane alxaadimu qawiyun mooy liggéeykat bi dafa am doole dafa am kattan fii nga ne laysa al xaadimu qawiyan léegi da nga kaa dàq c'est négatif nga ne liggéeykat bi amul doole loolu lay firi liggéeykat amul doole laysa al xaadimu qawiyan amul doole fenn nga naa am na doole amul benn doole day sóob laysa al xaadimu qawiyan comprendre nga laysa moom day dàq voilà asbaha boo ko utiliser si suba bu fekkente ne xew-xew bi si suba la bokk si suba la woon da nga naan asbahal nahimu maridan wala asbahal jaww mumdiran si suba teel bi de jaww ji da doon taw si suba teel bi jaww ji da doon taw nga ne asbahal jaww mumdiran foofu asbaha nga indi parce que asbaha boo ko utiliser sabahan la maanaam sabahan mooy si suba da fekk action bi xewoon si suba si nga naan asbahal jaww mumdiran dinañ jàng si kanam am na yeneen yu des mooy am sa adha zalla baata yooyu yëpp mooy bu nekkee si ngoon wala bu nekkee si guddi wala bu nekkee journée bi yëpp wala bu nekkee si guddi gi yëpp yooyu yëpp am na terme yoo xamante ne yu ngay utiliser
mais na nga yemaleegum tey fii suñu leçon bi mooy asbaha boo ko utiliser day fekk jëf ji nekkoon si suba nga ne asbahal jawwu mumtiran si suba kay moom suba bu ñu yeewoo suba teel bi moom kii bi da doon taw asamaan si da doon taw mooy asbahal jawwu mumtiran ngeen bàyyi si xel maanaay nekkul benn mais boo ko iraab yëpp benn la fi'l maadi naaqis la mais seen maanaa nekkul benn am na yoo xamante ne pour guddi la wala lu passé wala c'est négatif wala suba teel la woon lii pour guddi la loolu yow yaa xool jëf ji ban période la amoon nga xool nag ban fi'l maadi naaqis nga fay dugal voilà ngeen bàyyi si xel xam naa fi la ñu yemalee tey leçon bi balaa vidéo bi du gudd di leen ñaan ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partage vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal si biir chaîne bi incha allah ngeen mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa di leen dox dig daje ñu eggali mooy yi nii si des mooy amsa adha zalla ak baata yooyu yëpp incha allahu rabbi suñu beneen vidéo bi si la ñuy jàngale incha allahu rabbi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu